salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. di nga leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah seen ñu wax ñii di ñu seetaan nañ bu ñu fàttee bés cloche bi ngir abonné suñu chaîne. adresse moo nekk fële ca Golf Sud cité Aline Sow boo ñëwee ba si jumaa ji rek ñu koy faral di waxee rek boo ñu woowee ci numéro yi muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 boo ñu jotul rek ni ko sëñ bi di waxee mun nga insister wala nga envoyé ñu message rek si ñaari numéro yi boo ñu ci mun a envoyé message rek am na numéro bu nekk am na WhatsApp soobee yàlla sëñ bi dina mun ngeen woote nag ngeen jot jigéen. boobu day fekk sëñ bi jàpp nekk ci liggéey bi mais da ngeen di bàyyi seen message lu ci mënta am sëñ bi soobee yàlla su ñëwee dina leen tontu sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee luy wattu xale bu jigéen. waaw luy wattu doom ju jigéen mag ñu daan nañ ko def ndax léeg-léeg ngay gis ku am sa doom sonn ci lool yàlla defal la ci nattu nit jóge fee ci àll ba ànd ak moom yàq ko ba ëllëg du siggil waajuram. waaw. te léeg-léeg ndeysaan nga gis gone gu jigéen boo xam ni fa muy toll moo koy nax ndax day jàpp ni àdduna ndeysaan moom képp moo ci nekk du xalaat ëllëg. daje xale bu góor bu mboŋ boo xam ne daanaka xam nga góor moom kenn du ko tese. waaye jigéen day jàll tese léegi nag su ko defee loolee jur gàcc mën nañ ne jamono ji dafa révoluer wala nangam ak nangam tubaabal ko garaawal ko ba mu doy waar fekk yu jamono ji lu ñuy mën di ko tubaabal ak garaawal yëpp am na ñoo xam ne tey bu ñu gisul lool ci yow duñ la ko jéggal moo waral mag ñi daan ko def te beneen mbirit viol. bu njëkk mooy siif bu njëkk nag ndeysaan da ngay nit mën na am doomam yónni ko ñu dogaale ko siif ko te loolee dafa metti ndax dafa yàq dundam dégg nga te daf koy def traumatisme. ndax lépp loo xam ni dafay force ñu def ko ci wàllum sëy traumatisme lay jur. siif yooyu nag tey muy gone gu góor wala gone gu jigéen ndax ñun sëriñ si ñooy dégg lu ne nit day ñëw wax la yoo xam ni sa yaram sax day daw dégg nga am ñoo xam ne seen biir mbokk lañ leen koy def am ñoo xam ne seen biiri kër lañ leen koy def dégg nga yooyu nag mag ñi dafa am ay wattu yoo xam ne dañ ko daan def. tey bu nekk ku am doom bu jigéen bëgg koo wattu ba kenn du ko def loolu yii mag ñi daan nañ ko def te amul benn danger. xale bi du am benn danger dañuy dem ci jawalatul kamal ñu bind ko juróom-ñaari yoon ñu jël ko boole ko meewu bëy xale bi naan ci juróom-ñaari fan incha allahu rabbi tant que déggul alxayri duñ ko du njaalo du sëy te kenn du ko mën a njaaloo moom. xale bi waaw loolu day dafa jarul sax jàngale waaw kooku moom boo ko boolee fettu jiit ku ko bëgg a violer awra bi day wàcc waaw dootul jugaat ci àdduna kon loolee jarul jàngale waaye boo amee doom ju jigéen yii mu lii ak ay yomb te moonte nit ñi dañ koy sàggane laxat wax naa ko waxati ko laxat jaakum juróom-ñaari yoon xoojee ko njiit laayam am na ñoo xam boo ne njël daay xamuñ ko da nga naan silib ba muy sol nu mën koo xam xale ba sol ko tëdd ak moom balaa moo am nag juróom-ñaari at nga ko daan fexee def tëdd ak moom incha allahu rabbi ko kenn du ko violé ci àddunaam te xale boobu it kenn du ko siif kenn du ko fitnaam waaw ay affaire abus sexuel ay yàqataan ak yu kenn xamul dina dund ba dee kenn du ko def ci àdduna te loolee léegi dafa bëri ci jamono bu nekkee nag ki nga xam ne tey ji mën na ko doomam bu jigéen bu juddoo moom baay bi nag moo koy def
day tiim nii doom ji nii bu ko tiimee mu dindi laytaay daal di jàng ina anzalnaahu juróom-ñaari yoon tufli ko ci pëy mi incha allahu rabbi xale boobu kenn du ko xam tant que déggul alxeer yooyu sax moo du nekk ci bopp bi bu nekkee xale bu jigéen bu ndaw yooyu du ko xalaatul ay farantoog yooyu sax du nekk ci bopp bi da ngay jeg saa rek ñu ne diwa ko bëgg takk na ko waaw waaye yooyu sax da du nekk ci bopp bi waaw dégg nga nit ki nga xam ni dafa am doom bu jigéen tey jii mu juddu wala doom bu góor mu juddu mu fexe bind bis ci biir bi mu bind ci bis ba siin muy bis dégg nga léegi xam nga bis lu tax mu yéeme alxuraan fan la commencé baa la commencé jeexee siin waaw wata mag ñi daan ñoo baax dégg nga léegi day bind ci biir bi bis bu bindee bis ci biir bi baa siin moom lay bind ci biir bi mu raay ko ci wàcc ba ci suufam ci kanam géeg yëpp mu ba ci ginnaawam mu daal di ajaat loxo bi ba ci jumbux bi dégg nga mu maasale ko foofu day mel ni lu ko maase bàyyi ko incha allahu rabbi xale bi du xam góor ba korong muy sëy loolu sekkale mag ñi la daa yomb lool dégg nga képp koo xam ni am nga doom ngay ragal mu njaalo wala mu def lu bon nga fexe jël gereesu till nga diw ko ci pëyam du ko def yow da nga koy jox yaay ji bu nekkee baay ji daf koy jox yaay ji mu diwal ko bu nekkee sa doom bu góor mën nga ko defal gereesu till ku ko diw sa pëyu doom du njaalo mukk way laa yombi di mun na waaw loolu moom même tey jii bu ko jigéen defoon ci pëyam say jëkkër ji bu génnee du loxaani waaw moo tax lu doy waar la dégg nga dojoru till mooy fa muy dëggee boo ko jëlee nga lakk ko loolee nga fexe sa doom lekk ko du njaalo mukk du moy munul na waaw ak lu ko waay xiir ci mooy du ko def waaw du moy yàlla mukk sa du xelam sa xalaatu ko fukki junni xelam xalaatu ko moo tax yooyee mag ñi daan nañ ko jëfandikoo dégg nga tey bu nekkee ni tey jii da nga am doom tey jii nga bëgg moom mu nduru la zahiratan wa baatinatan boobaa mag ñi dañuy ibbi gémmiñ gi jàng jalaal 111 tufli ko ci gémmiñ gi da leen di nduru ci zahir ak ci baatin moo tax jalaal ngay dégg mag ñi naan ku bëggum ndoon na am ko lëggéey ko lii du secret boo xam ne sax waroon naa ko wax ci kaw ndax moom lépp lu mu séq ndax yàlla bu doonee jalaal rek day tàng jër waaw moo tax sa doom da lay nuyu ba nduru ba noppi am riba mooy day am sax daraja ku la gis ak doom ji ku gis xale bi du ko ñeme tëb ñeme gone gi du yomb ndax day am xëy ba dégg nga waaye daf lay nduru nag zahiratan wa baatinatan daf lay nduru waaw te li ci ëpp bu doom nduroo waajuram rek lu bari mën na koo mucc ndax nit boobu moo gën a xam boppam ka beneen nit dégg nga waaw moo tax yooyee na ko nit ñi di jëfandikoo bu baax a baax képp ku koy jëfandikoo sa njaboot dina mucc ci li nga xam ne mooy njaalo wala ay viol ak yu kenn xamul waaw te nañuy bàyyil xale bu nekkee gone rek nga jël sol gi gën a bon rek te ko tàyyi ci yaram bi loolee day dem ba indil ko yeneen jafe-jafe dégg nga am ñoo xam ne tey ji yàlla natt na leen mënuñoo gis sol yenn sol yi moom mënuñ koo muñ buñ ko gisee rek mënutuñ téye seen bopp xam nga yàlla dafa bindee góor ñu yéeme góor dafa am ay matières yoo xam ne ñooy dox ci yaram bi am na matières yooyu fu ñuy toll tey dañuy soxla jigéen kooku nag ki soxla jigéen gisul jigéen mën na dem ba soxla soosu dem ba indil ko comme tey ki xiif di wut sandis gisul sandis am mburum faga daga da koy lekk day lekk dégg nga du ko tey dégg nga mooy waral ay viol ak yu ñàkk fayda ku mënuta muñ te yaree wunda ko sañ nga koo def koo xam ni du ànd ak sagoom day gens ki tux sañ na koo def dégg nga moo tax yooyee dafa doon lu doy waar dégg nga am nit ñoo xam ni moom ñoom mag neexu leen gone képp moo leen neex ñoom moom mooy pédophilie te léegi dafa bari nag léegi ci jamono te dañ ko yombal waaw da ngay gis ku ci def génn ci duggaat xam nga jamono bu demee ba toll ba
foo xam ne nit ñi dañoo jiital wàllum sëy rek rapport loolu rek la nit ñi tey jii dama lay jox misaal bu ndaw da ngay gis tey ku def sa vidéo wala dara def ci mbirum sëy mu salte wala mu def ci kanam wala awra yu salte yooyu nañ ko baax gis nga nit looy nduru bu yàggee nga doon ko dégg nga waxul nag gis nga nit bul ne ma gënumaa baax ñëpp déedéet gëmal ni baax nga loo nduru bu yàggee nga doon ko tey wane lu baax di def lu baax bu yàggee nga baax waaye mënoo jël wala bëgg a jaay produit yi def ci photo bu salte na ko nit ñooñu bàyyi def ci ay waaye yu salte yoo xam ni kenn waru koo def kenn waru ko diine bëgg ko sariya bëgg ko àdduna bëgg ko jikko ju rafet bëgg ko dara bëgg ko ci àdduna wala taxaw ci plateau di wax ju la neex ñu la si bàyyi ku nekk di la seetaan dafa am loo xam ni mooy préserver mooy denc waaw te nit da nga war a denc am yoo xam ne da nga koy denc bàmmeelu biir lay doon ba kolon ngay dee dégg nga te nit ñi léegi loolee dañ koy jël di ko wax ci penc mi comme loolee du dara kon nañ ci bàyyi xel bu baax tey góorgóorlu yooyu daal ku ko def sa doom bu jigéen yàlla dana di ci mucc am na kànnaan nag waaye loolu kenn du ko jàngal ndax bu caabi ji réerée moom du am jëkkër waaw loolu nag kenn du ko jàngal baax na yàlla barkeel daf tawfeex a xéewal émission bi moom dafa fekk ma gémmantu lool ndeysaan coono ji la yàlla barkeel amiin di ñaan yàlla rek sàmmal ñu suñu njaboot ji sàmmal ñu xale yu jigéen ñi amiin koo xam ne yaa ngi doomu jigéen wala kii yàlla na ko yàlla sàmmal amiin ndax jamono ji moom moo xaw a demee noonu di leen wax rek ne adresse bi moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk fële ca Golf Sud boo ñëwee ba si jumaa ja boo ñu woowee ci numéro yi muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 wala nga envoyé message ci WhatsApp li ci ma daam sëñ bi dina ci jot di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam